94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal da ngeen di wax ba xotteeku rek waaye Sénégal dana defaru de le fi woon ni na voilà ñun ñooy kuréel sàngam ak ñun ñooy kuréel nangam ak yooyu yëpp sunu yoon newu ci gis nga réew mi ba xale yi dee kuréel gii fan la nekkoon Sénégal loolu la ñu wax maanaam waa Y'en a marre gii bi xale yi dee fii fan lañ newoon ana seen kuréel gi booba sénégalais yi ñooy wax de voilà maanaam daal bu ngeen bëggee réew mi jubal gi dañ ciy tënku voilà kenn ku ci nekk li nga xam nga di ko wax voilà ngeen di bind lu ngeen xam voilà bu ko defee ngeen ñëw rancé wu ci ginnaaw réew mi pour ñu defar ko yomb na jox nañ leen bàyyi topp ci seen ginnaaw jàppale leen lii mooy dëgg waaye toog ci rajo yeeg site internet yi voilà ku yor sagaru kuréel rek daan ne aca woo journaliste yi ñëw voilà ñu dékk la micro ngay wax di xotteeku rek jeunesse bi ñoo leen ci dut bàyyi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye xale yee leen fal ak mag ñi naam patriotes yi nga xam dañoo bëgg seen réew parce que ba ñuy xeex fii xeex bi metti lool bari na ci kuréel yoo xam kenn gisu leen voilà am na ci kuréel yoo xam kenn gisu leen waaye bi demee ba mbir mi daal voilà affaire bi sedd ñu commencé waat di génn loolu sénégalais yee ko wax voilà parce que fii lépp fi la fekk ñëpp te yàggul voilà kon dara maanaam dafa am loo xam ne nii buñ ko war a wax ñoom Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye nañ génn wax ko parce que loolu mooy doxal seenu yoon amul làq-làq la ko nëbb-nëbbal voilà nañu bàyyi ko amul posture bëgg a jaar ci ay wax di kii déedéet loolu déedéet du noonu mbir mi ma am postoog ma bañ a am postoo ci yem voilà ñun ñëpp nañu Sénégal itteel kenn ku ci nekk la nga mérito da nga ko am lii mooy dëgg waaye yii ngeen nekk nii wala ci lii ñu nekk nii wala jëmul fenn voilà te gars yi nag duñ leen bàyyi ñun ñii voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà kii nga xam ne moo di Kader xam naa ne man doyuma la congé te xam naa ne tamit wax dëgg yàlla yëdduma la waaye mag nga xam nga li nga doon xam nga ki nga doon voilà dafa am loo xam ne nii réew mi soxlawu ko bu kenn jaaree ci yow pour bëgg a def ci yow bëgg laa def ay escalier am nga xel da ngay xalaat xam nga maanaam réew mi dañ koo bokk kenn ku ci nekk am nga droit di wax li nga xam ne moom nga sentir li nga xam ne moom nga bëgg a wax waaye booy wax daa am foo war a yem voilà bu la dékk micro caméra yi voilà caméra yi tegu ci sa kaw rek voilà nga bëgg di voilà chaque jour saa su nekk ngay xotteeku di wax rek ba dugal sa bopp parce que yaakaar naa ne wax dëgg fa yàlla gis nga ne régime bu bees am na fi aywa li nga xam maîtriser ko li nga xam ne téyegu ko nii li nga gis tamit mu leer na lii gis nga ko bu la neexee voilà waaye bul nangu daal kenn ko jaare ci yow voilà ginnaaw génn nga ci lii nag fexeel ba maanaam yii yëpp bu ko jigeeti yow da nga am njaboot voilà am ñu nekk sa ginnaaw am ñoo xam ne wax dëgg yàlla saa su nekk ci yow lañ yaakaar kan bu nangu kenn ku lay def ay escalier yàgg nga ci voilà lii nga xam ne moo de média bi kan am na yoo xam ne nii voilà waratoo cee nekk daal voilà nañu ànd bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo xam nga ñii buñ la jàppee tëj la amul benn njariñ voilà wax dëgg yàlla ndax am nga njaboot am nañu la yaakaar voilà waaye dafa am wax yoo xam ne jurul di wax ci penc mi du waxi penc mi kon loolu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax nañu nekk ay nit te xam ne Sénégal gii kenn ku ci nekk am nga ci sa wàll kenn ku nekk am nga sa procès sa xel nga indi ko waaye di attaquer ay nit wala di wax loolu nekkul loo xam ne wax dëgg yàlla day jëmale réew mi ci kanam wax dëgg fa yàlla voilà kon yu mel nii nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax ndax jëmale nu fenn nañu jàppale ñi nga xam ne dañ leen fee teg te biñ leen fi tegee léegi yàggul bu ñu topp ñi nga xam dañu yor seen i milliards làqatu ci ginnaaw ay nit di ruux nit ñi rek voilà loolu ku ko ci bàyyiwul ku nekk rek voilà fa ngay mujj daanaka du neex voilà fii yaakaar naa kenn ku ci nekk sa xel rek mën nga cee liggéey procès indil ko Sénégal bu ko defee nga jariñu ci Sénégal jariñu ci lii mooy dëgg waaye nekk di attaqué di wax ni ci ay régime boo xam biñ leen fi tegee léegi daa yokk loolu amul benn njariñ voilà amul benn njariñ nañu dawal suñu xel bu baax a baax xam ni wax dëgg yàlla am na loo xam ne ni waruñu Cheikh sax nekk voilà beneen bi ci des tamit dégg naa Madiambel Diagne da doon daw la ñu wax aéroport dégg naa daal foofu lañ ko keppee ba mu dem de Madiambel Diagne ba mu dem de voilà parce que Sénégal moom
yaakaar naa ne kenn dootul fàtte Madiambal Diagne image am moom sénégalais yëpp ràññee nañ ko sénégalais yi tamit xam nañ ko bu baax a baax ndax wax naa leen ba tey ni leen dañoo toll ci monde boo xam ne ni dara umpeetul voilà yaakaar naa information yi doy na te gars yi léegi télé ci poos lañ yor ak rajo ci poos Madiambal Diagne yaakaar naa ne kenn dootu ko umplété dégg naa nag da doon essayé xam naa da doon testé nag di xool ba xam voilà bu demee dina waaye dégg naa de gars yi ne doon ko déedéet yow doo mën a gun a dem da doon testé rek xam nga gars yi moom dañuy testé rek di xool ba xam billaay da ngeen a yaakaar ne maanaam régime bii lañ doon wax delluwaat leen ci seen vidéo yi nii dem leen ci réseaux sociaux yi ngeen téléchargé vidéo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye seen campagne lañ doon wax da ngeen di fowee seen bopp rek waxoon nañ leen ko nee nañ leen woon ay mag du toog di fowee seen bopp ay mag du toog di caaxaane seen bopp ak nguur di wéy te yàlla mën naa tourner bul bi loolu yàgg nañ koy wax voilà kon yaakaar naa ne loolu tey am nañ dëgg ci seen kaw da ngeen a jàpp ne maanaam réew mi moom chaque jour saa su nekk da ngeen fiy nekk rek ba keroog ngeen di faatu lu leen neex ngeen di def loolu wax dëgg fa yàlla xamoon ngeen ni da ngeen am problème yaa ngi nii bëgg a tukki doon def di test sa bopp ba xam da nga mën a dem wala doo dem yaa ngi nii nga dem ba aéroport ñu téye la fa parce que li tax ñu téye la yow xam nga ko voilà yow sa façon sa journal bii di quotidien nga xam lu ne nga fay bind lu la neex ngay posté voilà dëgg la wala du dëgg nga xam ne Sénégal yi dem nañ ban ni voilà moo Madiambal Diagne sa waay li mu posté man du ma ko xool voilà daanaka voilà kon loolu da ngeen a war a xam ne maanaam adduna bii kenn mënut a nax kenn loolu jeex na yoratu leen ay xale ab sones ngeen yor sones bu yeewu sones bu xam bu baax a baax a baax denc ak réer voilà da nga doon testé nag voilà testé bi moom daa mel ni jàpp na yaakaar naa ba nga demee de xam naa ne gars yi nee nañ la taral moom waaw fii moom doo fi génn moom te li war a leer leerut voilà yéen la rek voilà da ngeen xam ne moom ñii fi nekk moom ñoom ngeen ko diggaaleel voilà beneen bi ci des tamit moo di Abdou Karim Gueye da nga wàcc sa yoon wu baax nga amoon yoon wu leer ndax daa am ñoo fi nekkandooloon doon xeex bi da ngeen jiitu ci voilà gars yi naw leen lool kontaan ci yéen li ngeen a xeex mais da ngeen a dem ba wàcc yoon woowu noonu wala boog da ngaa dem yow ba wàcc yoon wi voilà léegi nag da ngaa bëggoon a bokk ci élection député yi voilà léegi nag yow matuloo xam nga boo demee suñu vidéo bii nga xam ne defoon nañ ko waxoon nañ ko lii yëpp gisoon nañ ko parce que dafa am façon discours yoo xam boo ko defee da ngay jëppi maanaam Sénégal yi dañ lay jëppi ba maanaam li nga bëgg maanaam daanaka buñ la bëggoon a jox sax duñ la jox te loolu moo am tey ndax yaa ngi toog ci yaa ngi toog ci site internet yi di leeral yaa ngi dem ci ku tedd ki sëñ Mountakha mu baax mi nga xam ne daanaka mën naa ne chaque jour saa su nekk rek mi ngi jàppale doomu aadama yi voilà nga dem fa yaakaar ci moom pour moom ñoom duñ tas yaakaaram wax dëgg yàlla waaye nag bul fàtte ne maanaam moom ci boppam moom sëñ bu baax bi maanaam dëkkam bii nga xam ne li fi nekk ci ndox yaakaar naa ne ku ñëwul pour mën a koo dimbali yaakaar naa waroo jël lim yor daal voilà kon loolu day wane ne rek maanaam yow kon dèjà da ngaa war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax fi ngay jaar voilà ndax bu dee lu jëm ci wàllu ndimbal ak ci aju noonu moom wax dëgg yàlla Touba dañ ko soxla parce que Touba yaakaar naa ne amul usine amul dara sëñ bi ci ak njàmbaarteem ci ak baaxam nga xam ne daanaka mën naa ne saa su nekk mi ngi toppatoo jaam ñi di leen jàppale ci côté yëpp lépp lu mu am rek defaat ko ci jaam ñi loolu yaakaar naa ne kan la mu amoo ko si néew boo mënul ñëw dooleel ko waroo ko mën a ñëw di ko jël ci voilà ay député yi fi nekk ay ñu jàng yor xaalis yor yëpp mën a doon député ñu ngi fi gis nga position bii nga taxawee nii am nañu ko mën a doon fii ci Sénégal te waxuñu nekkuñu ci ay internet di wax di xotteeku voilà dafa am yoo xam ne ni daanaka boo koy xeex wala nga ciy dox di jëm da ngaa xamul dëgg réalité Sénégal mais réalité Sénégal boo ko xamoon dëgg doo sonn comme ni nga sonne gars yi dañ fee nekk jàng ba yëri seen i kayit